أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. مبوك جولي دي ني دلو سي وات تاي دي وقتانا تا يين سي خاو خاو بيغا خامتاني بي مو سوخال ريو مي سي جامونو يي موي واخي سايتو اب ستوبتي يي بيغا دوغال سي ليغا خامتاني موي كونستيتيوشن بي دي سارتي ريو مي bo ba legui nak wax nañ ci ay wax yu bari waye nak comme mbir yi day avancer di am ay tollu way motax fum tollu rek ñu bëgg di ci waxtaanat ak julit yi sotante ci ñom ak xalaat wax suñu xalaat ci fum tollu kenn ku ne xam na ne tool yi bari na ku ne nga xat ci jëm fi nga xat ci jëm fe ñun nak li doonoon sun yitte nga xam ne moo ñu soxal moo doonoon wax ne kat diine nako français yi bodde won fatte ko baye ñu fi constitution bo xamantene bi dafa boddu diine te sun diine lañ ci djublu diine ji amna ci place ñu gis ne kenn mayu ko ci place waye sax dañ doon jëm sax jëma labbu li jëma yokku bundu xatal dañ bundu xatal diine weñ la ko diine wax nañ ci sun xalaat ci liñ japp na ñoom dañoo wara wañ loxol diine andi noonu diine muy communisme ak libéralisme socialisme yooyu yépp doon loo xamante bi ay noonu diine lañ ñu wañ loxol diine ci constitution bi comme ni ko France gisee ak ndax France ay tolluwaayam la woon la doxoon mu def ko lépp ñëpp waxtaan nañ ci loolu duñ delloor waaye ñun ñu defee ne la France du Sénégal deug la France colonisé won nañu waye ci comme niñ ko waxe colonisation bo xamanteni dañu di far lepp luñ amone ci lu bax lepp luñ amone ci avancement lepp luñ amone ci culture nañu xamul len dara xol lañu bopam ba gisatuñ dara ndax ñu bari xamuñ ne Cheikh Souleymane Ball révolution bi defon fouta te contemporary gidona révolution française fukki at ak ñet te lool lepp ñuko xam bari wu ba légui ñuko xam bari wu parce que français ko neub dik nañu xamul len dara ba jaxle nañ ndax ci la teul won démocratie teureul li nga xamantene bi moy limiter ay mandat ak lepp de nga nañu faré imam yi ak ñene ca gox ya dal di lawal manam tassare ci rew mi njangale mo xamantene bi kenn du fay dara ak paj gi ak wergeer ba européen sax jaxla ci kon ñun won na ne ñu makoy wax ci français yi ñewuñ fi fet ñu yecc ay garab ak def ay yaram neen waye nak bu loola amé kenn ku ne gis fiñ jaar ak Cheikh Mamadou Bamba ak yeneen kilifa yi yëpp ngir gën a faagaagal l'islam maanaam pour achever l'islam pour kawate l'islam mënuñ ko fexe nañ ba bàyyil ñu fi ay nit ñoo xamante bii suñu tur lañ tudd sant suñuy sant ñu remplacer leen fi ngir doxal leen seen mission boobu nga xamante bii ca lañ continuer di bundox dal l'islam léegi nag jamono ji dafa soppeeku nit ñi jàng nañ xam nañ yeewu nañ buñ demee ba am président de la République boo xamante ne bii après l'indépendance la judd kon tey waroon nañoo jàngataat ñun sun mbir ndax ñu ngi jàngataat sun taarix sun histoire bi nga xamante bii dañ ko falsifié dégg nga nëbbuñu la leen neex dégg nga wonñu la leen neex nëbbuñu lañ bëggut ñu xam ko sun culture ñu triqué ko falsifié ko dégg nga maanaam ba mujj mel na ñu fecceeg way képp ndax waxoon naa ko ci biennale bi bi mujj am man maa njëkk a dénoncé wax ne am na ay stand yoo xamante bi day def promotion ci affaire homosexualité ci affaire ngóor jigéen ñeent stand ba ma ko waxee télévision Lamb Fall xëy dem fa ñu def reportage gis ko man ci jamono yooyee ka nekkoon ministre de la culture Abdou Assis Mbaye woo na ma nekkumoon Sénégal ndax xam na ne mbir yi da nga ci man la jógee di wax ne loola dégg nga du daf ñoo rëcc ndax lu mat téeméeri stand ak
ñaar fukk nga fa, waaye ñeent rek ñoo ci doon def loola. Te biennale boobu gisoo ci lenn loo xamante bi te bu ñëwee ci art ak culture luy firndeel l'islam. Te lam tuur ci lam bax luy contre l'islam nga ca fii ci Sénégal réew jullit moo xamante bi julli ñoo fi majorité. Loolu nag la ma ko waxoon rek laay wax, mbir yooyu dafa jeex. Bu njëkk am na loo xam ne kenn du ko toppatoo, ndax dafa mel ne ñoru leen, waaye léegi dañ koo xam. Buñ ñëwee ba am président boo xamante bi après indépendance la jublu, dañoo war a seetaat la yelloog ñun, la déggoog ñun, déggoog suñu culture, déggoog suñu art, déggoog suñu ngëm-ngëm. Ndax constitution bi même bi fi nekk sax sàmm na ngëm-ngëm ak maanaam li nga xam ne mooy aada cosaan ku nekk. Waaye ba tey loolu sàmmwul. Ndax bu ñu indee laïcité, ne laïcité day yamale, rafetal ko, dégg nga wax ne day ku ne day mën si dindi, loolu c' est faux. Laïcité dafa ñëw wañ loxo diine, andi noonu diine ay communisme ak yemel ne moom. Dégg nga ndax li ma doon wax ba léegi dama koy waxaat. Buñ ma mënee tontu ci lu tax taalibeeb Mao sañ ñëw Sénégal samp fi politique di doxal réew mi, dégg nga taalibeeb Lénine man ko, taalibeeb Karl Marx man ko, dégg nga taalibeeb Jules Ferry man ko, te taalibeeb l'islam bi moom mënu ko. Wa da ngay wut yeneen tour di nëbbutu ñaan xam nañ ne dobee ñaan religieuse naam naam, waaye déedéet yow la ngay njëkk a wax rek mooy l'islam contre yàlla ma yàlla baal la constitution wax mooy l'islam communisme ko gën. Kon loolu ñu war a seetaat constitution boo xamante bi charte réew mi ndey charte réew mi nga xamante ne bii dafa war a bàyyi xel suñ culture nga xam ne suñ aada ak suñ cosaan ak suñ ngëm-ngëm. Ndax France ba muy teg li nga xam ne mooy constitution da ko teg ca yooyee ca leen intéressé, mais Sénégal du France. Buñ demee nag ba 2016 defee ne dañuy continuer, dégg nga nañ doon def ndax Senghor càmbar na ko ñaari yoon. Bu ci nekk 99.9 nangam laa am. Ña doon wote wax naa ko xàmmeewuñ référendum ak dem ca marché ba jënd wala nga xool ba xam daral gi nu mel, xamuñ ca dara. Dañuy di solal ay yére, dégg nga màkkee leen jox leen kaar yóbbu leen ne leen bu wii wala non, maam xamuñ sax lañ wax lan la. Waaw bi fi Abdoulaye def tam muy 2001 ñëpp xam nañ ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ba yàlla na ko yàlla fay te yokk leeram neewoon na ko dindil affaire laïcité bi. Ndax affaire laïcité boobu nga xam ne bugguñ ko tudd laïcité du dara loo xamante bi France ko teg ngir xeex diine. Diine jëm doon xeex sax bokk tëb jël islam, mais dafa ñëw Sénégal moom ànd ak yeneen diine ngir xeex l'islam. Kon ñun luñ ñu mën a wax ak luñ ko mën a jéem a baaxal loolu dégg nga duñ ko nangu. Kon ba ko Cheikh Saliou waxee loola jëfewu ko. Moo ne day Cheikh Saliou moom naa taxaw dégg nga exiger te booba su waxoon rek, waaye nag dafa bàyyi noonu. Wax naa ne li nga xam ne mooy kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon sëñ Cheikh Mbacké. Ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Cheikh Mbacké, Gaye Fatma, sëñ Abdou Aziz ak sëñ Ibn Routal ak Cheikh Ibrahima Niass yàlla na yàlla yokk seen leer te fay leen, jógoon nañ 1971 ba Senghor ne day teg li nga xam ne mooy charte maanaam ni ñu doxalee suñu njaboot muy code de la famille. Booba génne nañ ca juróom-ñaar fukk ak ñeent ay ponk yoo xamante ne bii dëppoot ak l'islam. Ñu ne te bu ci nekk dañuy génne la tax dëppoot ak l'islam daal di wax na ko l'islam bëgg ne ko ñun nii lañ bëgg ñu atteigne. Sinon jël teg fële jox ko Abdou Diouf moo doon premier ministre, waaye bañ àggee ca war a dugal la nga xamante ne mooy code de la famille ba loolu lañ ko teg fële. Booba ak li Cheikh Saliou wax defoon ak yëpp booba communication bi lawewul ni mu lawee. Xëy na ñoom ña ko doon def képp ñoo ko xamoon ak ñu néew, mais léegi nag réseau social bi communication bi kenn moomatu ko, kenn mënus politique ko. Lu nit ñi def moo tax ma ne ñee ñoo ñu ëpp ma xam fuuf, waaye su melee ne jullit yi taxaw yëpp dégg nga àndandoo maanaam fexe bañ xam ne kat fat nañ l'islam, fat nañ dina laïcité bi daf ñuy lor ni mu amee effet amiwu kon booba. Du ñooñu ëpp ma xam, waaye jamono ji moo soppeeku. Wax naa ne bu ñu demee am président boo xam ne ganaam indépendance la jullu ñu war a seetaat suñu mbir. Kon tey constitution mooy lan? Loo xamante ne bii ñëpp dañ cee war a ànd mu am consensus. Doon loo xamante ne bii itam dafa war a nekk loo xamante ne bii day sóoraale ñëpp. Waaye buñ ñu bëggee continuer 2016
ci constitution bo xamné dañ ko copier coller ci bo France am sax ay loi yu bari yo xamanté bi jël nañ ko ndax constitution bi moy teunk moy ndey ji waye nak amna ay dom ak seut domi ak seut yi ak gerbaat yi moy loi organique yi moy loi ordinaire yi moy arrêté yi deug moy décret yi tay bo gisé ñu bari né seen xel dalu ci li ñuy wax nan ay droit ak liberté des citoyens no droit yoyu bo gisé nit ñi seen xel dalu wax da yalla li tax seen xel dalu moy constitution moy li nga xamanté bi moy principe bi après nañ ko interpréter ba def seen loi buñ ci yeggé duñu la jax kenn motax luñ ci def dafa wara lèr laïcité bi dañu wara woné né kat après mo xam loi lay doon mo xam lu man doon fi la yam ni la doon dénga moy li kenn ko ñu jox sa dakh ndax buñ ñé ba légui Sénégal jox na clergy bi droit yo xamanté bi jox ko julit bi té loolu mu nekkon ci loi concordat bo xamanté bi concordat bo xamanté bi Napoléon moko signé ak pied 7 pap ba fa non 1801 gannaaw bañ jamarlo nong lepp ci église bi bundu xataal len deug nangu séparé pouvoir yi nangu li nga xamanteni bi manam gëna len ci doxalin réew mi nangu manam li nga xamanteni moy éducation ci ñoom ak lepp deug ba paré dañoo nak nekkat buun boko xëcé bam téng da nga wara yolamal daldi signé lu ñu wax loi concordat bobu nak tay batay mi ngi dox Sénégal lo xamné 1800 France sax xawma kañ dako ko ki abolir wayé batay doxatu fa loi bobu mi ngi dox Sénégal batay mais yoy julit yi am nañ droit dañ ko wara chamber même buñ bëggé konné ci loi concordat bobu tam nañ ci bolé julit yi ndax lool la am kilifa bo xamné bi bañ ko bu doxatalé muy Cheikh Lamine Niass yalla nako yalla fay nenam ganaw bi la do xam mom loi bi nga xam ci lañ ko convoquer te loola lo waxon ab serigne tay mbang wax ko ab khalifa deng toujours ñu dem ñaawal ci roje nan ay khalifa general dem beur nan khalifa general de coiffeuse nan khalifa general de drianke han te loola fimu tollu buñ bokkon ci loi concordat bobu julit yi kuko wax meun nañ la porter plainte mais fimu tollu lu neex way wax julit yi yoy nak dañ ko wara sétat ndax constitution consensus la constitution consensus la constitution ñu diko doxal kon tay buñ ñepp jambaté né mbir mi patam paté nañ ko gaawu nañ ko politique duggu na ci deng tal amna lu taxon mu juk sax lo xamanteni bi manam bayyi nañ ko kon légui dama xamul lu ñu daw bay daan kon képp ko xamanteni bi yéne nga président la tu jam lañ koy wax moy delu ci wax xélam te xamné kat ndegam mom dafa amone ay préoccupation ci bëgg ñu baña la la constitution bi ba loolu sax taxon na ñu bolé ci intensibilité de la laïcité loolu dama batay dama ci déssuwat loolu batay mi ngi fi ndax premier article bi nga xamanté bi mo né ci constitution bi nga xamné ci France lañ ko copier rek momitam forme républicaine bi est laïque loolu lañ wax amna borom xam xam droit bu mag bo xamné néna différence bi rek moy dañu ko loolu mi ngi ci mais nak dañ ko codé won légui nak dañ ko bëggone décoder bindu ko mu lèr lool nak li niñu opposé mais bu niñu opposé lool paré bu ñe bind nañ né li nga xam mo intérêt bi dem batay lay ci dëng bi way lay ci dé ci constitution française ak portugal képp lañ ko bind ci europe est ce que kon mbolam yeneen république yam europe yépp nekkun ay république moderne nekkun ay république yu bax pourquoi ñu bëgg tan bi gëna extrémiste bi gëna manam bundu xatal diiné dénga bëgg ñu ko imposer ndax république italienne du république république irlandaise ndax du république mais pourquoi ndax États-Unis république amu fa te États-Unis nit kuy wat sanga wat sa bible wala ci kamil barki dem amna ben juge bo xamanteni bi julit la dem ci kamil wat mais Sénégal bokku ci dem ba sax bëgg na radical France les extrémistes de la laïcité bëgg ñu imposer manam laïcité à la française la laïcité à la française lolu mo tax julli duñ ko nongu ndax ben référence bu jëm ci yalla nekku ci ñako teural kenn ku ne xamné Jules Ferry
Le principe de la laïcité, amna ci yo xamanté bi man nga né l'islam bañu ko mais nak buñ bëggé sét nam la forme la plus extrémiste duñ ko appliquer lolu day andi problème ndax légui jamono ñu bokku population bi bokku nit ñi jang nañ xam nañ bu ñëk continuer nak bu tuba bi waxé né comme niko sama xarit babu ko bu waxé nit né dafa wéx ñu né tal bu né dafa ñu ñu kook loolu wéx nañ kon limay ñaan président de République diko ci wo au lieu di wo ay nit di leen dalal ñu naan koram bu dox nañ xaalisa doxal nañ xaalisa né nañ leen lék né nañ dañ waté wu yé nañ waté non loolu sotalu ko likoy sotal moy xamné amna ñu am ak ci réew mi am ay droit ci réew mi wo ñaché ay borom xam xam diina ñor leen ñi aada ñor leen ak diina juñu mëna bok dëng ñi réew mi ñor leen ñu tambarat sét ndax li nga xane mu assise nationale man reconnaître mako parce que gannaaw nenañ liñ doon jëm ci intangible la laïcité assise la joggé buñ ko léraloon kilifa yi borom xam xam yi dëng nit yi diina yi buñu ci boléon lañ leen ci wara bolé ba nopi te sét leen ci may leen ci ciir lolu kon duñ ko xalaat bi duko def kon malay woné lañ doon def dañuy liggéey ay at wala ay wèr légg dem ci ben kilifa diiné tok mo tax ba ki dem gis ngeen ko buñ démé ba lañ liggéey ay wèr lañ wax buñ défé né premier ministre man nako expliquer manam kilifa diiné yi ci ñaari minute ñett minute lola sotu lu mbir mi won nit ñi leen décevoir ngir wax leen woy wala non ak kenen sotu lu ko gis nga li sotu mbir mi buñ formé référendum bi woté fexé ba am constitution bo xamné day am consensus buñ ko fommu tam bu jallé ak nu mëna jallé ñu fexé ba borom xam xam yi tok dëng ñu pencho mbir réew mi pencho mbir constitution bi dëng kenn ku ne joxé sa xalaat ñu sey yeen jégalé ñu andalé ko bolé ko ba buñ ko défé mën na yag waye légui ay constitution 99% mënu do am té débat da laïcité bi duggu na ci ba noppi te duggu ci génn julit yi dinañ lâcher aq ne dañoo bokk ci réew mi ni ma koy waxat Sénégal du France kon li ma koy ñaan mooy au lieu de campagne pour oui wala pour non na jël mbir mi en sérieux bu dee deltu gannaaw ci date beeg bu ñu deltu gannaaw lépp même bu jàllee na woote nit ñi ak lu mën a xew yalla na jamm rek xew nak ñu ñi ay expert ay borom xam xam tok ñu sooralé bañ ci bedd julli ndax wër na né assise nationale yi sooralé julli ndax bu leen sooralé wu doon du fi andi waat manam constitution bo xamanté bi copie collé la képp proposition ci gis yépp même ñu ci yokku lérum ndax kenn ku na xam na né ministre bi yor walu doxalin ci walu atté ci réew mi ministre de la justice buñ ko gisé barki dembu avant mu ñëw fi mu tok di wax ay mots yo xamantene bi ay droit de citoyenneté liberté nangam ba taxaw wax di xaju nan dina défendre ñi xane ñoy goor jigen yi dina défendre lesbienne yi dina and ak France fuñu mëna nek deug diko xaju tay bu dikaté ñu andiko mu nek ki doxal manam walu art ci réew mi ba paré même bari ñu don repéré ñu gisar ko mu ñew kon ñi nga xamantene bi tiit nañ ci no droit yi nga xamné bi après mën nañu jël ay loi yu leen neex né mom la li tax seen xel dalut am nañ ci yoon ndax tay ji Sénégal signé na ay convention internationale yo xamanté bi yeneen réew yi nga xamné yeguñ seen population dañ ci def réserve te li nga xamné mo doonon convention yi terlon ci conférence internationale sur la population et le développement 1988 ak 90 ak 1994 réew yu bari même Amérique latine yo xamni sax duñu julit signé wuñ ko dañ ko réservé parce que yebuñ seen population mais Sénégal nañu wax faaw nañ gëstu convention internationale yi ñu signé ndax loola
convention bobu ko signé moy woné né ndax té la europe ñëk taxaw di xalaat nan famille war réem ci goor ak jigen ndey bay dafa ko wara yaatal modern bañ ci joggé la europe commencé ñi nan légalisé nañu mbirum goor jigen ndég goor ak goor menacé jigen jigen menacé kon légui réew yé nga xamné dëb bi yabuñ seen population signé wuñ ko kon sénégal bu signé une convention yu mel non nga xamné liko déssé moy numuy def ba appliquer ko ñi tok di la soñ nan la fo tollu dëng ñu andi ka gëna manam extrémiste ci ñay défendre loola jox ko suñ atib réew mané nañ ko wax té dé réew mi seen xel du dal ak luñ la mëna wax ak luñ la mëna wax mbir mi nak maquillage du ko réglé il faut ñu def opération juridique bo xamanteni bi pour régler problème yoyu pour de bon parce que buñ ko defut tam dëng borom xam yaangi fi ñi bëgg lu baax nga fi ñi bëgg jamba nga fi kon képp ku yéene président de la république jamm soo waxe ne que amul problème ñi faux problème lañ dañuy wax dang koy nax gone la appel indépendance du dudd am nañ ci moom yaakaar am nañ ci moom espoir rupture biñ bëgg gis ci moom am na occasion opportunité pour prouver ko du question yi contre oui ne oui wala non ñun nekkul ci dynamique boobu li ñu intéressé mooy ñu xam ne julit yaa ngi fi te l'islam dañ ko yàgg bodd ci doxalini Sénégal di ko tëral ay contre la yoo xam ne dëppoo de diineem loolu discrimination la kon buñ ñee laïcité dafa yamale c'est faux laïcité yamalewul ndax bu doon yamale du andi noonu diine dégg-déggal leen jox leen pouvoir yëpp bu nag bodd diine ne ko yow bokko te doxalin woo France képp la am te am na ñeneen ñu doxal république te doxalu ko ne ko France doxale kon bu ñu rey buñ bëggee defe ne ni France gisee affaire laïcité république képp moo dox ci àddina bi c' est faux ndax ñu gën a jege moom culture sax ñooñu defuñ ko kon nag ñun ñi nga xam ne sori nañ ñu ñëw ëpp ñu doole wàññi loxo buñ ci continuer jamono jii bokkut ak jamono jawoon ay problème képp la leen di kon yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm te Sénégal ay nit jàmm lañ ay responsable lañ waaye nag buum boo jëloon tey ab cafetier def ci ndox amul fenn fu bunt di génn nga teg ko ci taal explosion lay def boo gisee ñu jël ay cafetière di ci bunt tuuti benn porox ndollu pour wapor bi dafa jaar du explosé mais boo jëloon ndox nga tëj ko fermé ko amul fenn fu jaar loo ko tak di explosé kon tey nañ jël si suñ xel Sénégal du France Sénégal du France Sénégal am na ay doom yuy bañ yu am xam-xam yoo xamante ne bii li ñëpp xam dañ xam te lañ daan nangu te xamuñ ko duñ ko nangu ndax dañ koo xam nañ xam loolu kon yàlla na yàlla defal jàmm te képp kuy dem di wate na nga jël sa responsabilité xam la ngay wate ndax bu doon présidentiel borom xam-xam yi may nañ la nga seet katane même buñ sóoraayu sa diine nga seet katane waaye nag charte réew mi ñu di ko toj di ko càmbaraat xalaatoon sax bëgg cee gën a bu ndoxtal sa diine ba yàgg ba yàgg yow booy signé ne constitution bi nee na l'islam wala balut communisme ko gën loolu constitution bi Sénégal wax constitution bi Sénégal nee na l'islam wala balut socialisme ko gën nee na l'islam wala balut dégg nga libéralisme ko gën kon nag julit bu dem di signé da nga mën sa wéeteeg sa bànnee sa bàmmeel na nga xam ne charte réew la nga signé mooy d' accord nga ca te boo ca d' accordee wedd nga sa diine ndax dañoo jóg ne neneen sa diine baaxul suuraaleen sa diine ci dara neneen sa diine moom nag nañ ca jàkkee nañ ca armée la nañ ca fa ñu tuddee doom loolu mooy constitution bi ne ba bañ koy xalaataat nag ngir jox ci julli seen gëdd asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.